ndeysaan doon na baax trop sama wax ji yàlla dogal Macky Sall jot ci waaye doon na baax trop mu jot ci ba noppi digg ko yàlla dogal wax ji des ci xolam ndax la ma koy wax rek du romb waxuma sax waxi di jéem a seet pexe yu mu def pour mën a baare Bassirou Diomaye Faye waxuma sax loolu waxuma sax gis ni tey ñi ngi koy parrainer ci benn 24 heures benn xeetu parrainage bu jéggi dayoo nga xool ci loolu mu doy sëkk sondage mu war koo mën a génn ci kaso bi mu libre wax ak sénégalais yi même loolu sax taxul may wax waxuma sax mu teggi mboolem tuuma yi mu teg ci kawam ngir tuuma yi dañ ko créer rek teg ko ci kawam ndax li mu wax du moom rek ko wax te ñëpp gis ni mi ngi ci réew mi wax dëgg yàlla te ñu ko wax ñëpp ñi ngi dox seen soxla loolu sax waxuma ko waxuma itam sax mu dem génne Ousmane Sonko génne ko doyut waxuma sax mu yam ci mais mu teggi mboolem tuuma yim teggi ci kawam yii yëpp bu ma ci Macky laaj dama ko naan yii yëpp sax amul solo yii yëpp sax lijjantiwul say mbir li lépp sax wanewul dëgg li nga xam ni soo ko defee ñu mën a xam ni suñ borom dimbali na la mais xam nga lan laa koy wax kon dama ko naan président demal nga seeti Ousmane Sonko toog ak moom sénégalais yëpp di la seetaan nga xamal ko ni ak xamal sénégalais yi ni yéen a xëyoon dénk ma réew mi ma yor ko at yi ma ko yor li fi xew lépp xew fi sama digganteeg Ousmane Sonko mi ma toogal gën cee fees ma jàngat ko ba noppi nag bis naka tey ma sant yàlla ci yàlla delloosi gu mu delloosi sama xel xippi gu mu xippi samay bët ubbi gu mu ubbi samay bëti xol tax bis naka tey damay démissionné réew ma ngoog xool leen ku leen neex ngeen jox ko waaye jàpp naa ni ki ma gis ne tey moo ci gën a yay di jëmm ji ma toogal di Ousmane Sonko ndax loolu la yàlla dogal démissionné bàyyi réew mi toog nangu dogalu borom bi man lii su ma toogoog nag Macky Sall lii laa koy wax lan moo tax ma wax ko xam nga toogoon naa fii wax ni parrainage bi mu ubbee ba tey yéen camp pouvoir bi na ngeen xam ni bu fekkee nangu ngeen li yàlla dogal baax na su ngeen ko nanguwul baax na mais ci jamono bi nga xam ne ñi ngi sonkorisé jamono bi nga xam ne dëkk bi yëpp ñu ngi koy sonkorisé événement yëpp laa waxoon ni xam naa ni bañ ñu koy tudd moo waral lépp ngeen def ko mais su ngeen ko bàyyiwul waxuma la dara mais même parrainage sax du amee ci dëkk bi fii dina soof genn xeetu soof goo xam ni di ngeen yëg ni ci yéen ci seen bopp parrainage yi démarré wul Sénégal yi parrainé wuñ ma wax ni itam non seulement yéen ci seen bopp di ngeen bëgg a dem parrainé mu tëleen ngir turam bi ngeen di bañ a dégg moo leen di tànkal ci mbedd mi di leen tànkal ci fépp fu ngeen di dem moom ngeen fay fekkaat l'absent le plus présent di Ousmane Sonko bu ma ko waxee nag peut-être dina am ñu la dégg dina am ñu la dul dégg àdduna la mais tey jii tey ma toog fii tey di wax ak yéen ñu nekk ci moment parrainage yi diggante dimanche ci guddi jàpp lundi démb muy altine ak tey jii mais yàlla xam na ni dangay xam ni li yàlla dogal ci Sénégal gii at mii ñu nekk nii 2023 ci wàllu politique dogal ko ci jëmmi Ousmane Sonko gii non dangay xam ni lii neexul ba neexul mais du mbiru kenn ku dul yàlla Sénégalais yi kenn kott rekk kese la ñu bëgg kenn dong la ñu wóolu kenn dong la ñu doyloo kenn dong la ñu am yaakaar ni li ñu bëgg ci seen réew pour ñu réaliser ko ginnaaw bi ñu yàlla joxe ay teraanga moom moo ko mën kenn dong la ñu jàpp ni moo am njub gi et cetera kenn dong la ñu jàpp ni moo am fit gi moo am ngor gi moo am jom gi moo amee xam-xam bi ainsi de suite gëmuñu ko ci ku mooy président Ousmane Sonko non pexe boo mën a jël xalaat yoo mën a am technique yu ngeen mën a teg stratégie bu ngeen mën a teg ci seen kaw lay jëm parce que lii nekkatul mbiru nit ci seen kaw lay jëm en retour bal teng sa lay doon
boo dóoree rek day def retour ñëw ci sa kaw yàlla xam na ko. Macky maa ngi lay yéene yàlla boo jéema def benn pexe jëmee ci Ousmane Sonko yàlla xam na ni ay mbiram du mbiru nit du ay pexe du dara kenn kott rekk kese muy jalla jalaaluhu wa azza kamal mooy ki ko mën te moo ko def li nekk tey ci ginnaaw Ousmane Sonko ci kóolute ak yaakaar ci cofeel ak mbëggeel ak doyloo ak yu ci aju non loolu suñ boroom la soob mu defal ko jëmmi Ousmane Sonko ku yebbu xam ko noppalu ku ko xamul gisuma la mbaaw gisuma la gannaaw mbaaw non nattu munta romb ñàkk a xam ni lii yàlla moo ko def. beneen bi ci des mooy ay valeurs yu ma gis dignité personnalité responsabilité ci kilifa goo xam ne dafa mat sëkk kilifa ci kilifteef gi nga xam ne yàlla jox na ko te ñu dénk ko vraiment yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla na yàlla guddal fanam wéral cëram muy Moustapha Diop directeur Walfadjri journaliste comme chroniqueur comme mais ci chronique bi mu doon def bi ñu ko laajee ci mbiru ndawam li nga xam ne mi ngi ca kër ga di liggéey te ñu jël émission bi arrêté ko muy Blanche bañ ko ci laajee dafa ni moom parewul woon sax ngir wax ci bu sañoon du ci wax mais xëy na finalement yëg na ni moomul boppam te télé bi it moomuñu seen bopp askan bee ko moom mooy li tax mu wax ci muy déjà loolu rek dafa am lu muy wane ci nit koo xam ni dëgg-dëgg xam na li yàlla dogal ci kanamam lan la xam na responsabilité bi ko yàlla jox mais aussi li mu nekk di ko doxal xam na dëgg-dëgg lan la loolu moo ko may mu am ay calcul ba xam ne mënu ci bañ a wax ngir gëm na ni Sénégalais yu bari ñi ngi koy xaar ngir mu wax ci mais responsabilité boobu mu jël ak ni mu waxee ba leeral dëgg ji man dëgg ji li ma ci gëmoon rek la wax te loolu rek la doon xaar ci moom te mooy fàttali ko mu fàttali boppam ak waa Walf ci xamal leen ni leen télé bi askan bi moo ko moom te benn preuve doy na ci mooy bi ñu ko suspendre 30 jours yi xaalis bi ñu dajale te ñu moomal ko seen bopp te am ci sañ-sañ te kenn yilifu leen ñu dajale ko jox ko télé gëm na ni benn télé mënu ko am fii ci Sénégal te loolu muy dëgg parce que Sénégalais yi dafa am benn bët bu ñu leen di xoole yéen Walf mais dafa am fu ñu leen considéré ba pare nit ñi dañ leen gëm dañ leen a doyloo loolu nag nga sukkandiku ci waxaat leneen mooy amoo leen droit di dugg ci yenn erreurs yi wala ngeen ne seetaan yenn erreurs yi donte équipe la ki jëf-jëfam ki wax waxam la mu wax moom la engagé waaye nag fi mu ko waxee Walf la engagé loolu il faut faire la part des choses te li gën a neex ci wax ji mooy amul lenn lu mu wax jëmee ca ndawam gi nga xam ne da nga ci yëg ni vraiment lii mënoon na ñàkk moom dafa wax rek jëmee ci responsabilité am en tant que directeur Walfadjri mais waxee ci waxin boo xam ne da ngay xam ne kii entre Walfadjri ak sénégalais yi askan bi xam na dëgg-dëgg li ci nekk Moustapha vraiment toog di la déglu ci taxawaay bi nga jël ci par rapport ak kaddu yi nga xam ne jiboon na foofu te ku ko yëkkati di liggéey foofu te ngeen yilif ko mu yëkkati ko fa vraiment sa kaddu rafet na. beneen bi di parrainage yi gars yi parrainage bi Sénégalais yi ñu ngi koy parrainer ci yéene di ko parrainer ci détermination ci macha allah rabbi vraiment da ngay kontaan boo ko xoolee da nga yëg ni Sénégalais yi am nañ ci taxawaay mais nag gars yi faaw ñu gën a teyaat def ndànk ci enregistrement yi parce que boo duggee ci terrain bi gis gars yi ni ñuy parrainer da ngay gis xërte gi nar na ëpp nag ba tey enregistrement yi lu bëree bëri bu ngeen sàgganee dina ci jur ay jafe-jafe te kenn amul droit def erreur ci parrainage moo xam nag ci numéro d'identité moo xam ci nom moo xam ci prénom moo xam ci lieu de vote bi moo xam ci commune comme département parce que benn erreur bu ngeen enregistré waale loolu dañ koy rejeté te xërte gi soo demee ci terrain bi gis gars yi parrainage bi niñ ciy sëgge ak ni ñu koy doxale da nga ci gis genn xërte goo xam ni ci ñi nga xam ni ñoo ñëw di parrainer dem nañ ba ëpp doole ñi war a enregistré ñi enregistré it am nañu benn taxawaay boo xam ni bëgg nañu satisfaire nit ñi d'une manière
xërte googu mujj na doon loo xam ne bu ñu deful attention trop dina indi ay jafe-jafe ci parrainage yi léegi nag ñëpp dem parrainer ji farata la ba fii ma toog di wax ak yéen am na ñoo xam ni xamaguñ dëgg-dëgg ni dañu amee responsabilité ci jéem a xam réew mi fii mu toll nii kenn amul droit seetaan te sa carte d'identité boobu mooy li koy gérer jël leen seen responsabilité ci jug dem parrainer ji fanu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañu ko yàlla ba defal ba beneen yoon incha allah.